léegi julli yéexe ko fekkee ne amuloo ngànt bàkkaar bu màgg màgg la rawatina takkusaan ba yéexe takkusaan ba jant so limaale nañ ko ci yi waral mujj bu ñaaw la qadarallahu wala sama waaye ci kaw ñàkk ngànt nag yan lañu sariya di nangu ci ngànt ak lu sariya nanguwul ci ngànt waxoon nañu ñàkk pàkk mooy béréb boo mën a jullee amuloo ko béréb boo wóolug laabam amuloo ko léegi da ngay bàyyi ba àgg kër ga boo ko amul nga fay li la yàlla teg nag mooy li nga mën lépp na nga ko def na nga def loo mën ci jéem a laab ba li nga mënul des na nga def loo mën ci bu pàkk bu laab ba li nga mënul des nga nattale penku loo mën fekk sa yére laab na sa yaram laab na maanaam amee nga jàpp nga julli fekkee nag yooyu am na ci lu manqué benn amuloo foo jullee wóor na ne amuloo foo jullee fii daal mënuloo fay julli benn sobe na wala du béréb boo xam ne nit mën na faa julli xam ne looloo tee nga julli da ngay bàyyi ba ngànt loolu dañ nga julli xam ngeen ne ngànt bu dee ngànt lu ñu nangu nit ki am na ngànt yoo xam ne day rotal julli gi ba doo ko fay ni ki jigéen ñu gis regal wala yooyu am ngànt yoo xam ne dana tax doo ko def ci waxtu yu mu waree waaye da nga ko fay mooy ngànt yooyu war góor kooku nag ci la ñàkk place boo jullee wala bu fekkente ne am nga place boo jullee te amuloo nag loo jàppee boo bàyyee waxtu ñëwee ndax amuloo njàpp jàdd nga yoon nga tiim lañ la sant bët boo seetee Muxtasar Cheikh Khalil sax nit ki bu fekkee ne dafa sol dàll yu seere ba jaaxal ko muy jàpp ba àgg ci raxas tànkam mu summi benn dàll bi ci des jafe ba mënu koo summi bu fekkee ne dàll wu laab la day dal di kàmbar julli day dal di tiim kàmbar julli bu fekkente ne dafa nekkoon ci ngànt ba nga xam ne jant baa ngi xonq julliwul takkusaan ak tisbaar nga xam ne bu fi dee jàpp kat jant bi dana so du jàpp day julli ndax li ñuy wax naan dab waxtoo gën dabuk laab kon nag waxtu bu fekkente ne xam nga ne yow doo mën a am benn waxtu doo mën a am benn béréb boo xam ne da nga fa mën a jullee ba ba waxtu wéy da nga koy fay bu fekkee nag am na béréb boo mën a jullee te amuloo loo laabe ni ki ndox te am nga loo tiime da ngay tiim boo amul nag wax béréb boo jullee amuloo ko amuloo loo tiime amuloo it loo laabe ndox julli gi wàcc na la mooy ki ma misaaloon ne ki gaynde gi dàq ba mu yéeg ci garab gi jamono yi wéy waxtu yi wéy te fekk mu nekk ci kaw garab gi gaynde gi demul du ko fay waaye nag gannaaw suñu borom dafa ne li nga mën la sant li nga mënul sant la ci dara li nga mën lépp waxtu woo ko wàññee rek yàlla xam na ko da nga am bàkkaar mooy mu leer na la ne kat boo sonnoon fii kat amuloo fu neex a julli waaye boo sonnoon dëgg da nga mën a julli da nga am foo jullee nga bañ a def la nga mën lépp dal di doyadil ko rek woyefal ko ne amu fu ma jullee dal di wéy naa raaxale noonu rek layu seytaane bu fekkente ne dafay béréb booy liggéeyee lott gi nga xam ne moom la sere ay bañal boo bàyyee fii am fii mu wóor na da nga koy dal di am da nga ko dal di war a bàyyi bu fekkente nag am nga ci sikki sàkk wala wóoru la nga xam ne boo ko bàyyee da nga ci loru ba wut liggéey gi di wër liggéey gi sax dana la faatloo ay waxtu wala dana la faatloo lu bari loo xam ne li ñàkk liggéey géele ko indil boo ci ragalee loolu da ngay maslaha benn bu la nangoo bàyyi boo tàggoo julli wala ngeen waxtaane ko ci ba nga xamee ne yaa ngi tàmbali liggéey bi wala nga xam ne boo jullee du la wax dara wala fi ngay jullee jege bu fekkente ne nag moom mayu la ko mu wóor la kat maa ngi lay am pour waaye kat waaye duma la bàyyi nga julli bu waxtu jotee doo julli kooku moom araam na nga nangu emploi bi nga xam ne leer na la ne waxtu doo ko julli ci benn bés